yi sax mala yi sax xaj yi bu ñu juree seen doom booy jege rek ñu agressé la ñu songu la asamaa yow nit li nga xamante ne yàlla moom la gën a fonk ci doomu aadama nit ma tegal leen audio bi ngeen déglu bu baax lii dafa daw yaram yow nga matadi papaam ñëwaat ne la sama doom xam naa ni sama doom la mais damay séex moom tëdd ak moom séex moom am ak moom ay doom te doo ci mun dara na nga tëj sa gémmiñ yow nga matadi nga tëj sa gémmiñ yow mi nekk yaay nga war a suturaal sa doom nga war a taxawu sa doom nga war a xeex sa doom nga dem di bàyyi sa doom muy tëdd ak papaam ñaaw na. mais kenn rek moo ci nekk furtif kenn rek moo ci nekk ku bon xam nga kan la. muy yaayu xale bi mooy ki ñu ëmbal. mooy yaayu xale bi mais papa ji nag. waaw defal ndànk rek ma wax la. yaayu xale bi moo raw papa ji man si sama point de vue xam nga lu tax. yow dem nga liggéey femme de ménage ëmbal nañ la nee nañ la ëmb bi bu mu jëm kaw jox nañ la xaalis dem nga si say waajur yaa ngi dégg ba yàlla may la doom bu jigéen ba yàlla may sa doom avenir bu baax muy jàng ba góor gis ko ne da koy takk te góor googu ne da koy takk moom mooy ki la ëmbaloon papaam la lu tax waxoo ko lu tax ngay nanguwaat di jël xaalis donc man yaayu xale bu jigéen bi kooku mooy fautif parce que doo dem di nangu sa papay doom di sayëg doomam kooku ku ko def yaa man aw ma sax moobu ma la mën a tuddee parce que moom dee bi mu ñëwee ba xam ne ki ko ëmbaloon moo war a takk doomam ji daf ko war a toog taañ mbokkam yépp ne leen kii moo ma ëmbaloon bañ xale bii mu bëgg takk kii mooy papam parce que moom tooñ dina rol doomam lay lorol la tooñ instant yi doomam lay souffriloo parce que xale bi bu àdduna doxee tànk ba ñu dem ba mu xam ne kii ko takk mooy papam bu boobaa xale boobu mën na si suicider lu nekk kenn on sait jamais kon ku jigéen ki yaayu ku jigéen ki yaayam kooku mooy fautif kooku moo bon papa ji tamit kenn ñëw teg mu romb bon parce que ku tiim sa doom bu jigéen na da ngay sëyeex moom bay amax moom rapport yi kooku moom doo waxuma la julli sax mais bés boo dee gisuma la mbaaw quoi kon yaay jeeg papa ji ñoom ñaar ñooy fautif ñi ko xam te bañ koo wax Sénégal nag loolu moom bëri na fa yow da nga jàpp ne dafa war a deewaaleeg loolu non dama warul deewaaleeg moom mais imagine mais instant yi doomam ëmb na te xamul ne papam lay sëyal léegi nee na moom lan la war a def mais moom nan la war a def kan moo wax loolu yaay ji wala xale bu jigéen yaay ji mooy wax moom nan la war a def ndax dafa war a wax dëgg bi waay ji lan la war a def yaay ji moom li mu waroon def c'est trop tard parce que yaay ji c'est trop tard parce que dem na ba jël bàyyi papa doomam mu tim doomam takk ko ba ëmbalaat ko ci kon yaay ji mooy futif ñoom ñaar ñu góor ñooñu ñooy ku góor ki ak ku jigéen ki ñooy futif dëgg la parce que bés bu ko xale bu jigéen bi xamee nga sëy sa papa nga tëggal sa papa nga sëyal sa rak nga jur mais loolu maari day taal imagine ko bés bu ku jigéen ki yëgee kon ñaar ñi nga xamante ne ñoo jëf-jëf yu ñaar jooju mooy yaayi xale bu jigéen bi ak ku góor ki ëmbaloon yaayam papa ji mooy ñaar ñooñu ñoo nekk di ñu bon dëgg la ñaar ñooñu la juste ñeneen ñi nga xamante ni ils sont neutres xamuñu ko xamul nan nga mënee def dara ñëw ñaar ñi xam kay ñëw kay ëmbal nañ la xale bi màgg na dem nga ba ki la ëmbal bañ ba bëgg a takk sa doomam doo naka xëy fii mënu fi dal mariage bi mënu fi dal mënul nekk su lu ñu nee lu tax nga nekk parce que kii moo ma ëmbal kii moo jur doom ji mu bëgg takk te wax naa ko mu ne nañ bàyyi noonu kon nga xam ne Sénégal dina fees dell ak safara ndax xaalis dañuy waxante dëgg rek mais si sa benn côté laay wax comme ni si sa Marème Dia wax xam nga tey jii su deewaalee ak loolu bien vrai que c'est trop tard mais su deewaalee ak loolu tey jii doomam tey jii doom ji dina tëdd ak papaam continuer di am ak moom doom foo ne moom jëkkër la am te fekk moom papam lay sëyal yaay ji est-ce que war na noppi mu deewaaleeg loolu parce que sët yooyu muy jur yooyu yëpp doom yi muy jur yooyu yëpp ñoom ñoo bokk papa bétoo loolu laa lay wax depuis sànq waaw man la fautif bi ñaar la
yaay ji ak papa ji ñoom ñoo war a wax dëgg bi parce que ñoom ñoo war a xam ñoom ñoo xam xale bu jigéen bi xamul keneen xamul xanaa xëy na kële xam ki nga xamante ne moom moo nekkoon ex jabaru kii ja waa ji femme bi dafa waxoon ne kii dafa ëmb nañ ko génnee xam nga kon kooku xam na xëy na kooku tam xamul ne jëkkëram moo ko biiral mais pour l'instant bu ñuy waxante dëgg rek y a que 2 personnes qui sont courants la mère et le père ah donc il faut que ñu wax ko dëgg bi mais c'est ce qui est fan laay waxee ne c'est trop tard c'est ce qui est fait et fait moom tëdd naag papam ba pare sëyeeg naag papam ba pare yaa ngi dégg c'est ce qui est fait et fait fan la ko yaayam kañ waroon dàq loolu yëpp mu bañ a am mooy ba mu ñëwee da koy takk jabar foofu la yaayam warul woon nangu pap mu takk doom foofu ko kon Sénégal buñ nee jullit des na fa bu nee jullit Sénégal jullit des na fa parce que lii yéefee sax du ko def ba nga ne yow da nga koy def ku gëm yàlla warul def lii sa papa nga bàyyi jigéen doom muy baayam ba juróom moom doom ndax xaalis nga xam ne loolu Sénégal rek la am Sénégal rek man kaa yu bëri daal man Sénégal laa koy déggee dañuy waxante dëgg rek Sénégal ba pare la am nag li ma gën a métti dañuy dem ci dëkk yi fi nga xamante ne ndeysaan lu bëri dañuy soxla xaalis dañuy am problème dañuy nekk ci difficulté mais man daal dama gis ne mar naan bu mu la tax a naan petit mais xoolal wuy ma nga kii sister xaalis neex na trop mais xaalis bu mu la jaral sa dignité xaalis bu mu la jaral sa ngor man maa ngi nii yaa ngi nii keneen a ngi nii ñu nekk France man tey su ma xëyee yoruma 1 euro du ma jël sama taat bi dem di ko jaayi pour lekk maa bañ tey maa bañ ëllëg jërëjëf yaa ngi dégg maa bañ tey maa bañ ëllëg su ma nekk boobu je préfère bi sama frigo bu fa benn pepp ceeb nekk loolu dara nekk fu man naa ndox te tëdd xaalis ku mu jaral yenn yi xam ne kooku yow doo nit man duma jaay sama ngor duma jaay sama dignité man xaalis jaraluma tus Sénégal nag instant yi moom xaalis mooy tax li bon li am lépp lu bon lu am Sénégal rek xaalis moo taxaw ci kanam amul mag amul ndaw xaalis mais xaalis day jeex nit day jeex kon nit ki da nga garder sa ngor garder sa dignité xaalis jaru fi tus dëgg la nga jëlee sa doom ki koy jox papa muy sa yax moom ñu buuxaat la xaalis biral lañ la buuxal la xaalis nga dem yaa ngi dégg muy takk sa doom bi nga xam ne moo ko jur ndax xaalis nga nangu waaye Sénégal jullit amu fa Sénégal moo tax li fay xew musiba rek a fay xew doo gis li fay xew fan yëpp xanaa ci ne vois pas tout ce qui arrive au Sénégal yow jëf ko ci yu bon ñi rek lii rek mu yàlla dafa mer lii rek yàlla dafa mer Sénégalais lu ñu xam nga lañ bëgg dañuy jëf seen yu bon ñi ba pare naan sutura wala ñu ne ngi ndogalu yàlla benn ndogalu yàlla amul ndogalu nit la man dama xam ne seytaane moo ko dugg déedéet ngoon kii duma ko nangu seytaane dugg ko xam nga seytaane mënulaa dugg ba nga jël sa doom bi nga xam ne yaa ko ëmb wasin ko ñu ëmbal la biiral la nga sonn ci moom mu dem ba màgg ba am diplôme kooku yàqoon sa àdduna ñëw bëgg sa doom nga noppi kon yow yaay seytaane bi du seytaane kon yow yaay seytaane bi du seytaane nañ bàyyi di tuumal église yeeg ay seytaane yi mère boobu ak paa boobu ñooy seytaane parce que ñoom ñoo jëf seen jëf yu bon du seytaane du ma ko nangu fan laa mën a xam ne seytaane mën naa ñëw mooy moom bañ ko ëmbalee ba muy liggéey boobu seytaane ñëw na yaa ngi dégg jox nañ ko xaalis dem ne mais lu tax mu def bu nangu que ëmbal plus tard mu ñëw di takkaat doom boobu li may participer rek lenn la du kenn deful dara yaay ji moo def lépp bétoo pour man ndaxte doom ni mu neexee ëmb nu mu mettee déjà yow def nga erreur dem nga di liggéey ñu ëmbal la jël la nga dem ñibbi ñu jox la xaalis ne la nga noppi sa doom tey da téye ko ak doom nu mu mettee ak li ci war yëpp yàlla di la suturaal ba sa doom dëgër tey xale bi génn tasanteeg góor bëgganteeg moom pour man mbëggeel boobu mbëggeelu deret la mbëggeelu deret la mais du mbëggeel boo xamante ne pour sëy la xale bi xamul mais xale bi dafa bëgg dafa nopp moom pour moom ki mu nopp nit bu normal la te xamul ne papam la nopp damay ñëwaat am na benn théâtre xaw ma la collégienne la xaw ma lan la woon théâtre buñ doon teg Sénégal ki ko joué sax moo nekk temps yi ci théâtre Karma moo ci nekk papay Amina dama ki ko joué woon mu ngi tuddoon Ramakati bi muy dem di nopp profam nekkate prof bi ñoom ñaar bàyyi lañu bokk mu def le tout doon min daan dem di liggéey ci kër gi rien que nopp prof bi xëy le tout bëgg ko mbëggeel boo xam ne nekkate mbëggeelu deret la ça me dit quelque chose
théâtre boobu ñuy déglu bu ñu fàttalikoo mu ngi dawoon ay année yu yàgg xam naa gel bu baax boo joué woon théâtre daw yaram sax RTS1 la dawee woon je pense. très bien mu ngi noonu pour man xale bi tey bu doxee ba taseeg waa ji bëgganteeg moom bëggeelu deret a xeeñ foofu comprendre nga mais lépp yaay ji la tey ji doom bu ci dudd day bokk ak xale bi bàyyi ba pare doon sëtu paa bi est-ce que comprendre nga fi may waxee xale bu ci judd day bokk ak xale bi benn baay ba pare doon sëtu paa bii tey takk doomam lii dafa doon loo xamante nan du thème boo xam ne dañ koy përëxee parce que dafa doy waar dafa jéggi doyo man dafa ma tiital ba man dama ne man Sénégal li ma fay dégg yëpp mais bii moom mooma rey na ma daal parce que déjà maa ngi lire ci Facebook bi xale boo xamante naan bi mu juddoo la yaayam sàq ji gaañu yaay ji di ko 11 ans la am di ko yekk lu ne di souffrir loo xale bi ba tey la woon anniversaire am xaw ma démb mu ne cadeau bi muy jox yaay bind lettre bàyyi ko cadeau bi mu jox yaayam ne ko pour nga heureuse sa àdduna xale bi dafa suicidé wu ndax ne xëy na yaayam dina kontaan ndax mu kontaan xoolal ma lii waaw mais imaginer cas yi ngay dégg Sénégal lépp jigéen yi la gis nga dund gore dee gore dañ naan gor laa mais nekk gor yombul nekk gor yombul fi mu nekk ni man damaa soke li ñuy dugg yëpp jigéen ñi ñoo ciy dugg ndax lan ndax xaalis lan moo ko fi jar alalu àdduna yow léegi yow yàq nga sa àdduna doom sët yi ñëw nga wutal leen way wudul dañ ba mukk ca yàlla mais lii dafa metti waay dëgg la comprendre naa de vraiment man xaw ma lu may wax dafa metti léegi yow lan nga jéggalu waay sama xol bi dafa metti waaw si balaa ngay dem yow lan nga gis ne moom comme instant yi moom xale bi ëmb na te yaay ji nee na moom ndax daf ko war a wax wala dafa war a deewaale malgré que c'est trop tard ma ne gàcce gu gàtt moo gën gàcce gu gudd Sénégal dañoo bëgg naan bu ak boti tuuré an mbàqa des ñi naan nañu rooti waat nañ tas sëy bi mooy wax ji tas sëy bi parce que gis nga nii bu ko waxee xale bi sax boo xamante ne lu koy indil xale bi mën na xaru imaginer doom bi siy juddu day bokk ak xale bi bàyyi moom laa la wax ba pare doon sëtu paa bi xas boo xam ni man xamatuma lan laay wax parce que dafa waru woon nangu sëy bi waru ko woon nangu ba doom di ci judduwaat Sénégal dañoo mën nëppal waay dañoo mën a nëppal balaa maa dee ñu naan fan wuy defar moo gën dëgg bu yàq seen fan la mu sa defaree seen lan la defar ci àdduna dañuy waxante dëgg rek seen a yàq àdduna bi yëpp waaye gisoo man sama àdduna sama xol bi dafa jeex waay